jërë ngeen jëf mbokk yi ci seen ànd ak seen télévision Touba TV ba di fi teewloo seeni xibaar jàngeen jëfati li gën a fës ci bopp xabaar yi ni ki tey ajuma juróomi fan ci weeru avril atum 2013 ñi di ko tàmbaleeg Touba projet ndox mu neex ñu door ko ni ki démb ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké kon jamono ji dëkk bu sell bi di Touba Mbacké tàmbale am ndox mu neex ci njiital Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ne ni moom moo jiite Maawu Rahmati bu Touba ci teewaay ñenn ci ay chef religieux ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké des na ci dikkaat ci biir xabaar yi nu mu gën a yaatoo jërë ngeen jëfati mbokk yi ci seen teewlu seen télévision Touba TV ba di fi teewloo seeni xibaar niñ leen ko waxee woon ci bopp xabaar yi noonee lañ koy defee ci yàkkali xibaar yi tàmbale ko Touba projet ndox mu neex ñu lancé ko ni kii démb kon Touba ci boppam tàmbale di am ndox mu neex ci njiital Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ne nii moom moo jiite Maawu Rahmati bu Touba Mbacké ni ki démb nag lañ ko doon lancé foofee ca résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul Serigne Cheikh Aliou Mbacké moom moo jiite Maawu Rahmati bu Touba Mbacké ñu teewlu la mu ci dénk Seynabou Samb ak Ousseynou Mbodj. ndox mii nga xam ne moom la Khadimou Rassoul doon ñaan te lu mat téeméeri at mu ko doon ñaan xamoon ne ndox mu naqari la doon ñaan ndox mu neex ba wax ne asqaytana xayra miya in yartawi sharibuha wa xayra fawzin yaxtawi loolu tombe ak ayam ba tey jii ñu daloo ndox mu neex moomu fii ci Touba al Mahrousa kon képp koo xam ne jàpp nga ci sëti Serigne Touba yi ak ci taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax di ñaanal Serigne bi yàlla guddalu fanam. mu nekkoon Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi jiite Maawu Rahmati bu Touba Mbacké jëm ci projet gi ñu doon lancé niki démb di projet ndox Touba ndox mu neex kon Touba ci boppam tàmbale am ndox mu neex niki démb si ngoon si waaye tam ñu ko doon amal ci teewaay ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di waa communauté rurale bu Touba mosquée ka leen fa teewaloon di El Hadji Fallou Ndiaye moom moo teewaloon président Abdou Lahad Ka kàddu yi la tënk Seynabou Samb ñu teewlu ko. ci turu président Abdou Lahad Ka mi nga xam ne muy président communauté rurale Touba muy waxoon na nañu ñëw teew fii ci njëkkoon dafee ñëw sax dafa am yitte yu ko dabaat léegi rek mu dem ne naa ñëw teewal ko fii ci jataay bi nga xam ne jataay la boo xam ne nun waa Touba yépp noo ko war a teewe ci diglu ko ak wax ji nga xam ne ñi ngi ko fi wax ci fas yéene ko fay jëfe muy Maawu Rahma Serigne Cheikh Aliou taxaw ngir liggéey bu rëy ci dëkk bi ngir fexe ba Touba ndox mi nga xam ne moo fi nekk nga xam ne kenn ku nekk xam na ko ñu fas yéene mu nekk ndox mu neex ngir nit ñi di ko naan ndax baraana nag koo gis kenn ku nekk ma nga yóotu di naan keren yàlla mën na def dooleem àggul ci naan ndox mooma waaye nag bu ya doole àggeem ci mu mën a naan ndox mu neex moo xam ni dana ko jariñ ci biiram jariñ ko ci zahir ak ci baatin kon loolu lu am solo la loolu nag moo waral ñuy liggéey bu tedd ba nëgëni tey jii ñu fas yéene daje dem inauguré la nga xam ne mooy ndox mu neex mi nga xam ne ay unité la yoo xam ne nii dañ ko fee samp ngir muy jox waa dëkk bi ndox mu neex président Abdou Lahad Ka nag mu ne mu am ci mbégte lool moog waa communauté rurale bi ndax Maawu Rahma banqaas la ci biir communauté rurale bi ndax ki nga xam ne moo jiite li jëm ci wàllu ndox ci communauté rurale bi muy commission hydraulique bi mooy Serigne Moustapha Mbacké ca moog Serigne Cheikh Aliou mii ñoo bokk lépp kon muy banqaas boo xam ne dafa bokk ci biir communauté rurale bi kon nag lii su jógee daf koo jógal ngir communauté rurale bi jógal ko ngir askan wi ngir ndox mu neex nee na leen rek la ciy wax sànniwaale ko askan wi ak mbokk yi mu ne bu ñu jàpp ne mbukk Maawu Rahma dafa jóg ngir di jaay ndoxum Touba déedéet dafa jóg ngir sellal ndoxum Touba ak dimbale ñi nga xam ne daanañ jóge ci seeni kër di dem ba ca forage yi di wuti ndox wala ñuy wuti sareet di wuti ndox ñu andil leen ndox mi ba ci seen bunt ngir ñu fas yéene cee mën a am loo xam ne danañ ko jëriñoo. ba nu sante suñu borom tabaraka wa taala noo ngi julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sant Xaadimul Moustapha Cheikh Ahmadou Bamba di sant Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké xalifatul aam li tarixatil muridiya di ñaan yàlla guddalu fanam wéral ay cëram ba liggéey bi mu sumb ngir Touba ak waa Touba ngir Serigne Touba mu àggale ko ci sagoom te nu ànd ko ak moom ba mu àggale waale naa li ña ko jiitu woon ci darajay maamam Xaadimal Moustapha di xam yéeneem ne niñ koy waxee bu sañoon kër gu ne dana fa dugg faj ajo ya waaye ma ngi koy def ci zaahir ak ci baatin
te dugal na ko ci xol yi taalibey Serigne Touba yi moo nu sant nu jaayante ak Serigne Touba ci ndox mi ngeen am xolub ak laabug sellug man koo ànd ak nun ngir liggéeyal Serigne Touba ci wàll googu nga xam ne moom moo ko santaane mu jëm ci bindeef yi jëm ci waa Touba kon noo ngi leen di sant soxna yi nga xam ne ñooy sëti Serigne Touba te teew fi te buñ ci tuddee soxna May Abdou Khadir mel na ne tudd nañ ñëpp di sant bu baax itam Serigne Cheikh Bara Mati lay mii toog nga xam ne buñ ko tuddee moom itam muy doomi xalifa bi di sunu rek bu ñu ko tuddee mel na ne tudd nañu njabootu Serigne Touba gépp ndax kenn ku ne ci ñaar ñi ma lim foo toog mën nga faa teewal waa kër Serigne Touba muy góor ak jigéen kon alhamdulilahi rabil alamin sëñ Bàcc Mbàkke ngay sunu seede ci magi dëkk bi nga xam ne seen loxo jëlewu leen ko ci ndox mi waxtu wu ne yéen a ngi ciy sonn guddi ak bëccëg seeni pexe seeni xalaat seeni xol seeni xel lépp ngeen delloo ko ci Xaadimul Moustapha ngir dëkkam bii nga xam ne daf ko méngale woon ak makkatal mukarrama ak madinatul munawara te melal ko noonee ngeen jàpp ci ba melowoowee nu koy jege lool te nu ànd ko ak Serigne Sidi Mokhtar nga xam ne ci ayam la tombe ndox mii nga xam ne moom la Xaadimu Rasul doon ñaan te lu mat téeméeri at mu ko doon ñaan xamoon ne ndox mu naqari la doon ñaan ndox mu neex ba wax ne asqaytana xayra miya in yartawi sharibuha wa xayra fawzin yaxtawi loolu tombe ak ayam ba tey jii ñu daloo ndox mu neex moomu fii ci Touba al Mahrousa kon képp koo xam ne jàpp nga ci sëti Serigne Touba yi ak ci taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax di ñaanal Serigne bi yàlla guddalu fanam di sant taalibe yi di gën a sant nag ñi nga xam ne ñooy borom sareet yi ci Touba di sant ñi nga xam ne mooy marchand ambulant yi ñu nekk ci pàkki ganaar yi ñi nga xam ne ni ñu koy waxee ñoo gën a néew doole ci zahir waaye ci baatin ñu ngi liggéeyal Sëñ Touba kon mel na ne ñoo ëpp doole te ñooñu ñoo gën a jàpp ci liggéey bi di sant bu baax ñi nga xam ne itam ñi ngi ci diaspora bi guddi ak bëccëg ñoo ñëwal seen bopp mbir la moo xam ne jaayanteeg Serigne Touba nit ki mooy xool ci xelam ak xalaatam ak dooleem tollale ba mën a jaayanteeg Serigne Touba waaye du lu nu forcé kenn Serigne bi forcé wul kenn ku ne bàyyi na la ci sa sago ñuy xool nag ginnaaw digal nañu ko nu itam nu bëgg ñu ku nu jàppale ci jaayante ak Serigne Touba jaayante nag lu ñuy tàmbale la loo xam ne boo ko xasee tàmbali dootu dakk mukk ci àddina ba nga xam ne danañ am liñ bëgg ci Touba te yaakaar nañu ne bu kenn ku ne defee as tuut ñun noo ko tàmbalee woon daaw jéeg ci téeméeri dërëm dong bu ñu matee am million mu murit te lu yomb la 500 millions danañ ko am par mois loolu waxuma ndox mi sax waaye lépp xëy na ci Touba kon nu gën cee góorgóorlu xam kan mooy Serigne Touba gën cee góorgóorlu xam ne mooy sutura mooy sunu yaakaar tey di sunu yaakaar ëllëg te dëkk bii Serigne bi lam ci bëgg mooy ñaan googee nga xam ne lu ci bare bari nangu na ci ab teewaayam ñu wéyal ko ba na ko Serigne Touba bëggee woon nu amee ko ni jërë ngeen jëfati mbokk yi li moo nekk liñ fi doon faram fàccee ni ki tey ajuma juróomi fan ci weeru avril atum 2013 ñu tàmbale ko projet Touba ndox mu neex Touba ci boppam kon tàmbale ab ni ki démb ndox mu neex ñu ko doon lancé ci njiital Serigne Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne nii moom moo jiite maaw rahmati bu Touba waaye itam ci teewaayu ñu ngànk communauté rurale bu Touba mosquée dikkoon nañ ci biir xabaar yi